Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara ginnaaw loolu ñu fas yéene indi benn xikma ci Masaalikul Jinaan sëriñ bi wax ne képp kuy lekk wërsëgal yàlla ba noppi di fa bu tuba ngir sàkku njéggal tamit aji farlu kon dana tàbbi sawara sëriñ Tuuba wax ne diiru jamono bu lekk wërsëgal yàlla ba noppi di jaamu keneen sëriñ bi wax ne na nga bëril jëf ngir jëmmi yàlla kim sàkk xaajewoo jëm ci ndimbalam sëriñ bi wax ne na nga jëf ci àdduna jëf joo xam ne danga si mën a sax ëllëg ci moom di fekk yaa ngi dund na nga liggéey loo xam ne danga ci mën a paj say soxla sëriñ bi wax ne na nga jëfa àllaaxira jëf joo xam ne danga ci mën a dese ëllëg sëriñ bi wax ne kuy jëf-jëf yu ñaaw jëf joo xam ne mën na laa tàbbal sawara kon na nga jëf-jëf joo xam ne danga ci mën a muñ di taru tàngaay sawara donte dañ di cee sóob sëriñ bi wax ne képp ku ragal yàlla di def lim la digal di bàyyi lim la tere kon lépp daal lay ragal ngi ragal gi nga ragal yàlla wasalaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. bismillahi nu fas yéene leeral dénkaan bi Serigne Touba defaloon soxna Penda Diop dénkaan bi nag jigéen ñépp a ko bokk rawatina ñiy sëy bismillahi rahmani rahim alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fii sirri wal jahri fa yaghfiru laki Serigne bi daan na ko dénk naa la ci ngay muñ te nga am jom ci sa digganteeg borom nang ko ragal ci lu nëbbu ak lu feeñ boo ko defee des na la jéggal doomi xalaa tabati bi ijtihaadi wala tamili li si war a sadi Serigne Touba ne yéen jigéen ñi na ngeen sax ci tuub ànd ak farlu te bu leen jéng jëm ci lu dul jub doomi xalaa xumóoli wa tasaturi wa taqfidi sawtaki dahran tuskari na nga sax ci ak nabu ak sutalum te ngay suufeel sa kàddu diiru jamono soo ko defee des na la sant laa tansuri ma dumti hayatan ilaa xayril la si tahliluhu xadin jalla li fekk yaa ngi sax di dundu bul xool lu dul la nga xam ne dagan na ci lu feeñ wajtani bi xibaata wata kaburan wa asbiti sukota wata sabura na ngay mooy te ne ko jëw ak rëy rëylu te ngay saxa noppi ak muñ wajtani bi kasiba wariyaa wal hujuba wa sumhata wal baqdaa na ngay mooy te ne ko fen ak ngistal ak aaw ak déggatal ak mbañal wa asbiti sidqa mahal ikhlaasi wa nusatas fari bi lextisaasi na ngay saxal dëgg ànd ak sellal ak ug laa biire nit ci soo ko defee da nga am ay ngëneel wala tarumi taaxata laahi bi laa taaxati saw jikki taqi sulhula Serigne Touba ne yéen jigéen ñi bu leen sàkk topp yàlla ci lu dul topp seen jëkkër joo xam ne daa ragal yàlla mi aji kawe wal taxla mi an na jihaada niswaati fii taxadi aswaaji doon na miriyaati ta nga xam ne naka jihaadi jigéen nekkan na topp jëkkër ja ci lu dul werante wa hay suma sawjun raddi han sawjati raddi hanaha rabbuha bi nehmati saa soo xamee ne jëkkër gërëm na soxnaam rek yàlla gërëm ko soxna sa ànd ak di ko joxe xéewal ama isalam yadda hanha abada fa laysa yadallahu anha sarmada boo xam ne borom kër gërëmut jabaram ba faawu kon yàlla du gërëm jabar ja wal taxlami bi anna kula ma sadar li xayri wajhihi sil jilali na wal taxlami anna jihaadi niswaati fii taxati aswaaji doon na miriyaate na nga xam ne lépp loo xam ne xew na te bàyyi ko ci lu dul jëmmi yàlla ja ak neen la nu leeral tuuti bu ñu waxee ne saa su jëkkër gërëmee jabaram rek yàlla gërëm ko te lu mu topp yàlla du ko gërëm day fekk jëkkëram joojee am ngërëmal yàlla baa mu am ngërëmal ku am ngërëmal yàlla lu bari ci nit ci bu leen seen soxna di toppatoo bu rafet ñu daal di koy gërëm duñ xool ba xam ñu ngi topp yàlla wala déet ku mel nii duñ wax saa su gërëmee soxnaam rek yàlla gërëm ko wala bu gërëmu soxnaam yàlla du ko gërëm am na ku mos a ñëw ci sëriñ bi ne ko sama soxna daa faatu ñaanal ko waaye xam naa ne dana am lu baax ndax gërëm naa ko sëriñ bi ne ko yow ku la gërëm wasalaamu aleykum wa rahmatullah. assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sayyidat Asiya
Asiyatu bintu Masaayim soxna Asiyatu bintu Masaayim moom mi nga xam ne moo doonoon soxna kees ci kaw suuf mooy Firawna waaye toppatoon na borom këram ci mooy Yàlla waaye daa gëmoon yonent bi Yàlla jamono jooja déggal ko ba tax lu ne borom këram booba teg na ko ci kawam ci wetital ko waaye taxu mu deltu ginnaaw ci gëm Yàlla ak jaamu ko dafa muñ coono yépp ngir Yàlla ba bi muy faatu muy dee rek borom këram naan Asiyatu def na maa ngi koy duma muy dee rek ndeke booba suñu borom da ko woon këram nga ca àjjana moo waral day jooy suñu borom wax na ci moom lii wa daraballaahu masalan lillazina amanu ra'ata firawna iz qaala rabbi ibni lii indaka baytan min jannati wa najjini min firawna wa amalihi wa najjini min qawmi zaalimiin bokk na ci lu ñu yéree ci moom jigéen wootu topp borom këram ci lu neexul Yàlla yonente bi nee na desul topp mbindeef ci mooy aji bind mbindeef yi yonente bi nee na bu leen topp nit ñi ci mooy Yàlla Sëriñ Tuuba nee na képp kuy sàkku ngërëmal nit ñi ci mbirum Yàlla ab dof la bu gëmmentu sëriñ bi wax ne gërëmal nit ñi du la jariñ dara bu la Yàlla gërëmul te dara du la lor nam nga lam loo sa borom koo mën a mooy du la wàññi dara bokkul ma fi ñi rii dal lay jara wala taxaf fi ñi malaamata wala sëriñ bi ne lépp loo xam ne ngërëmal Yàlla nga ca bu ca ragal ngaa ñi nit ñi ba tax nga bañ koo def bokk na ci lu ñu yére ci soxna Asiya jigéen war naa muñ coono yi mën a daj ci nekk seen sa borom kër su baaxee nga yow nga baax sa borom kër su baaxee nga baax ànd ak moom Yàlla boole leen fay sa borom kër su baaxul yaa nga baax bañ koo toog ba Yàlla fay la jox la loo ko gën gis nga Asiya ma nga aljana borom këram ma nga sawara asalaamaaleykum wa rahmatullah salamay ndaw lan la sëriñ Saay bi wax si mukallaf assalaamu aleykum wa rahmatullah bismillahi rahmani rahim bi barakati xaadim rasul sëriñ Sohaybu Mbàkke radiyallahu anhu wa baxdu maa ngi nu ñëpp di leen dalal jàmm mukallaf ne war na bu defee li war a sangu balaa julli mu sangu ko wéet ab yéefar la koo bàyyi te tey ko te taliwoo ko ab saay-saay la bon tamatul seera ci dara te bu ko tugul ba dee sawara la jëm lamay wa sarafanta li war a sang farata ñeenteef la ci njëkk moo di man yu mu génn te ànd ak ba neex mag ba mbaaxoo àndal te mu génn ci munta amara yi mu kallaf mu góor wala mu jigéen ci ay nelaw wala ak yeewu ku nelaw ba yeewu gismaanu ci ay seram te yàggul ba mu génn dana sangu te dana baam julli gu mu julli woon ginnaaw ba mu yeewoo ku nelaw ba yeewu ci ay toyotoo ci yaramam wala ay seram te wóoru ko man yul wala dana sangu ñaareel mu kallaf mu góor ak mu jigéen bu ñu booloo sangu war na leen ñu ñaan ñëpp bu see man yu génnee ak bu génnul bu dee ñaari gone sax nañu sangu bu dee ma kalaf ak gone mu kalaf ma sangu war na ko bu dee góor bu dee jigéen na du ko war bu génnee man yu ko nekk sax nañu sangu ñetteel ba jigéen ji si regalam li ji tuuti sangu war na ko ñeenteel ba ku wasin donte doom ji amul tey doom ànd ak dara ji dara itam du sangu war na ko ñetteel bi laaj man ndox moo mën a sangu farata na ngay wut ndox mu sell moo xam ne mel wa ak njëf ko ga ak xeet ga dara sëfi kuuja nan nañu sangoo farata sangoo farata da ngay toog fi barabu suturlu te laab jublu xibla wax bismillah raxas sa loxoom ndeyjoor ba ca takku ñoro ñetti yoon raxas sa loxoom càmmooñ noonu raxas sa takk sa yaram raxas sa xawra moom set te booy raxas sa xawra nga wax sama xel fas na maa yénn sang farata ngir Yàlla nga jàppam benn loolu moo di cër bu ne nga raxas ko benn yoon waaye bala ngaa raxasee tànk da ngay nig ba sangu ba noppi nga dellu tooyal sa ñaari loxo teg ko sa doq boobu sa kawar boobu mu sa jëba lépp tooy nga raxas sa bopp ñetti yoon teelu na lépp daj raxas sa nopp ndeyjoor bii ak biti raxas sa nopp càmmooñ noonu raxas yelu ndeyjoor ba sa waqo raxas yelu càmmooñ noonu raxas sa ginnaaw ba mu daje raxas sa dënn raxas sa biir door a raxas sa ñaari tànk mu jeex lan may baax wala lan may reegal deret lay doon jigéen te fayum jigéen ñu di ko gis su tàmbalee juróom-ñeenti at te agul juróom-ñaar fukki at mu génn nag ci li dul seen sabab reegal ñaata xeet la baaxub jigéen wala gën a régal jigéen ña ñetti xel lañ koy door tàmbali koo xam ne mas koo gis ak ko daal ci régalam na ma ko daal ci see ak ko xamul kan mooy ki koy door a gis koy door tàmbali dañ caa yow gën ci moom fukk fan juróom lay doon moo tax gëggul sagu julli te woor te boole mu tëggee te dellu si te diggante motul fukk fan juróom kon doo dara jàngo ñetti régal na sangatu julli te woor te boole bu ko weesoo xam jàngal na sangatu julli te woor te boole bisima ko wisul na sangatu julli te woor te boole moo tax fukk fan juróom na kon dara jàngo ñetti régal la ngir fukk fan juróom may day buñ caaw ne laa bokk
jigéen ju ne laab ko dañu ko jàngoro la ak déet waaye laab ko xisma du jàngoro lu feeñee dara régal la Soxna May Ndaw kan mooy ki ka daan gis ku ko daal ci régalam nama ko bàyyi xaw ci seen nag daraja weesoo fa mu daal duggee te duggul na mu ñëw ñetti fan duggul mu sang du julli te woor te booloo waaye mu ñu nekk ñetti fan nag ci kawam ba ñu wees fan ak juróom ku régalam di fukk ak ñaar bàyyi ko gën a néew moom ñu dem ñetti fan teg ci régalam ku régalam di fukk ak ñett ñaari fan lay teg ci régalam su duggee ak su duggul mu sang du julli te woor te booloo ku waxoo fukk fan ak ñeenti benn bis da cee teg si duggul naka noonu ku waxoo fukk fan ak juróom nag daraja duggul mu ñu ne ko dara ngir boobu jàngoro la mu sang du julli te woor te booloo ku ëmb neew na li mu gis régal ku ëmb nee na li mu gis régal waaye bi ko di gisee tam nee na mu ko gisee taxam ba matul ñaari weer bu matee ñaari weer ba mu mat juróom benn weer bu ko fasee gën caa yàggam ñaar fukk fan lay doon moo tax daggul mu xam ne jàngoro la mu sangatu julli te woor te booloo bis ko gisul itam mu sangatu julli te woor te booloo bu duggee te dellu si diggante matal fukk fan ak juróom kon day boole bis mu dellusee ba mu mat ñaar fukk fan bu duggul mu xam ne jàngoro la mu sangatu julli te woor te booloo ba mu matee juróom benn weer ba mu wasin bu ko fasee gën caa yàggam fanweer bis lay doon bu matee te daggul mu xam ne jàngoro la mu sangatu julli te woor te booloo bu duggee te dellu si diggante matal fukk fan ak juróom na boole bis bu ko gis ba mat fanweer bis bu duggul mu xam ne jàngoro la mu sangatu julli te woor te booloo bis mu ko gisul mu sangatu julli te woor te booloo ku ëmb neew na li mu gis régal ku wasin deret daña génn ànd ak doom ja ku wasin deret dana génn ànd ak doom ja wala doom ji jiitu ko waaye du jiitu doom ja deret jiitu doom jiitu ko tuuti deret wasin deret régal la deret wasin nag gëntaay ga gënam juróom-benn fukk sa doon ku wasoo dootu deret régal deret jàngoor la mu sangatu julli te woor te booloo diggante dellu si te diggante matal fukk fan ak juróom na boole bis ma ko wis ba mat juróom-benn fukk bis ba ko wees na xam ne jàngoor la mu sangatu julli te woor te booloo bu diggante dellu si diggante matal fukk fan ak juróom na boole bis ma ko wis ba mat juróom-benn fukk bis ba ko wees na xam ne jàngoor la mu sangatu julli te woor te booloo bu duggee te dellu si diggante matal fukk fan ak juróom kon doo deret wasin deret jàngoor yi deret régal la fukkeelu laaj ak benn ak ko gis régal ak ku wasin lan la leen di tere ku amee régal du julli te du ko fay du wóor waaye dana ko fay du war kaaba du litikaaf du booloo deesu ko fase deesu fa ak moom wala ñu bànnee ko ci moom ci la doolu ci ab di ma xam ba ci ñaari bi tuwoo moom du tàbbi jàkka du la alquran du tur ko koy xamlu wala du ko xamle comme sañ ko waaye dana saña tere sa xamluwul xamlewul waaye ci des yëpp day sañ dara te dara dafa dugg ba ma sangu duggee te sangagul tax ma sañ dara du sañ jàng alquran waaye ko daxawee naa alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullah bismillahi rahmani rahim wa kun muhisan lana min sarri si hasadin ma sari famin wa sarri ayni yallaw wa sarri sihrin wa sarri xalqin insihim ma jinihim wa sawati summi yallaw maa ngi leen di nuyu lu bari di leen ziyaara ginnaaw loolu nu fa seen waxtaane nit ku ne li mu defal dañ koy fay bismillahi rahmani rahim inna allaha la yaslimu naasa shay'an walakinna naasa anfusahum yaslimuna yàlla du tooñ kenn waaye nit ñi ñooy tooñ seen bopp man hamila sayyi'atan fala yujzaa illa mislaha wa man hamila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-jannata yarzuquna fiha bi khayri hisab suñu Boroom wax ne ku jëf lu ñaaw ñu fay ko lu mel noonu ku jëf lu yiw rafet moo xam góor la wala jigéen ñooñ ñëwaay gami gaa yooyu dañuy dugg aljana ci dul hisab man hamila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha suñu Boroom wax ne ku jëf lu baax sa bopp nga koy defal ku jëf lu ñaaw sa bopp rek nga koy defal man jaaha bil hasanati falahu ashru amsalha wa man jaaha bi sayyi'ati fala yujzaa illa mislaha suñu Boroom wax ne ku jëf benn bu rafet ku jëf benn bu baax ñu fay la fukki mel ni moom ku jëf benn bu ñaaw ñu fay la benn mel noonu man hamila minkum soohan bi jahalatin summa taaba min ba'dihi wa aslaha fa innahu ghafurun rahimun suñu Boroom wax ne ku jëf lu ñaaw ngir ñàkk a xam ginnaaw mu tub ko danañ ko jégal wa taziru wazratun wizra ukhra suñu Boroom wax ne lu waay jëf sa bopp du ñu jëfi kenn du ko jox kenn wa man ya'mal misqaala zarratin khayran yarahu wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yarahu suñu Boroom wax ne lu waay jëf donte ne topp ci lu baax danga gis fay ga lu waay jëf ci lu ñaaw lu waay jëf ci ay danga gis fay ga donte ne topp ci lool nanu gaawantu jëm ci lu baax moo xam ci daayira wala déet rawat na lu mel ni Touba ca kanam xaala Abubakar Siddiq radiyallahu anhu salaasatu min kunna fii kunna alayhi baxyu wa makru wa nakutu li xawli ta'ala innama baxyukum ala anfusikum li xawli ta'ala wala yahiqu makru illa bi ahli wa xawli ta'ala wa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu nee na ñett yi ko def sa bopp danga koy def bew ak war ak fecc wóorale sunu Boroom nee na ku bew rek lay wàññi sunu Boroom waxaat ne képp ki pexe bon sa kawar lay desiwaat sunu Boroom waxaat ne képp ku war ba kaw la koy def an Abi Hurayra radiyallahu anhu
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يستر عبدا في الدنيا إلى يوم القيامة Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jaam du suturaan ci àdduna lu Yàlla na ko sutura yawmal qiyaama xaala Seexul Xadiim radiyallahu anhu وتنفس أسرع الناس كلها ويسر هيوبهم ويخبز نوبهم وأتنف من أحد إلى أحد ينصه من كل فرع نسره ويستحيي من سهره أو حتى إلى تساميهم فيتبعه فلا خير فيه Sëriñ Tuubaa nee na nga watane ko sikare nit ñi nga watane sikare nit ñi na nga sira si nit ñi saa tooy nga leen jégal te bul taxal ci kenn dara jëm ci keneen loo xamante ne ko naqari jépp jëf wala wax lu loo xam ne dana suturaal na nga koy moytandiku ndax amul benn yiw waxil moo zaani naa yaan li sawaabi Sëriñ Tuubaa na ñaar yi day ñëw nit jëme ko ci ak jub lebet ak tee wa hujratu wa xadabu yowaale seen la damu Sëriñ Tuubaa na ñaar yi rëccël lay nit ki moo yàkkamte ak gaaw a mer xaala Seexul Xadiim ayee la anu wa man xadaa xawaahija yasarallaahu lahu ma yàqadi xawaahijoo Sëriñ Tuubaa nee na kuy fay soxlaay nit ñi Yàlla yamal la ku la fay sa soxla wa man rahima ku yërëm nit ñi Yàlla yërëm la wa man xadama xayra xanima kuy def lu baax di am lu baax wa man araada Allah yasmata bii falaa yasmatan li ahadin ko bëgguta am musiba ba kenn du ci big kon bu kenn am musiba ngay ci big xaa Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam laa tuddi sumatan li aqika fa yarhamuhullah wa yabtalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa mbokk bu amee naqar nga bëgg ca Yàlla dana ko yërëm jël naqar ba la ko wa man xayaara ko bi sam la yamut ata yamuloo koy daan sa mbokk ci bàkkaar boo xam ne def na ko bala nga faat da nga def bàkkaar ba wa man xadaaha musliman fadaa ulaaw gàccee sa mbokkum julit Yàlla dina la gàcceel wa man xafara san ba wasara xay ba fa alaaw bii bokkuma tuddun tuddaanu ba nga tey nga jéggale fa Yàlla jéggal la boo suturaal sa mbokkum julit Yàlla dina la suturaal li nga leb rek lay fay wasalaamu aleykum wa rahmatullah bismillahi rahmani rahim maa ngi leen di nuyu lu bari te di leen siyaara ginnaaw loolu nu bëgg a waxtaanee ci gën ci nit ñi xaala laahu taala inna akramakum indallahi atqakum sunu borom nee na ki gën a tedd ci yéen fa yàlla mooy ki gën a ragal yàlla xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama xayrukum man tahallamu qur'ana wa allamahu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ki yàlla bëgg ci nit ñi mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale wa an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ala ukhbirukum bi khayrikum min sarrikum salasa maratan qaalu balla qaalu khayrukum man yurja khayruhu wa yuhmanu sarruhu wa sarrukum man la yurja khayruhu wa la yuhmanu sarruhu wa sarrukum man la yurja khayruhu wa la yuhmanu sarruhu Abu Hurayrata neena radiyallahu anhu neena ci gën ci nit nee na ndax duma leen xibaar ki gën ci yéen ak ki yees ci lees ci yéen ñetti yoon la ko wax ñu ne ko aha kay yonent bi ne leen ki gën ci yéen mooy koo xam ne yaakaar nañ aw yiwam te wóolu nañ aw ayam ki yees ci lees ci yéen mooy koo xam ne yaakaaruñ aw yiwam te wóoluwuñ aw ayam wa an sahidin xadriya radiyallahu anhu qaala rajulun ayun naasu afdal ya rasulullahi qaala muminun majahidun bi nafsihi wa maalihi fi sabilillahi qaala sumaman qaala rajulun muhtasilun fi sahbi من صحاب يعبد ربه في رواية يتقي الله ويدعو الناس من سر إخراجه شيخان سهيد رضي الله عنه neena am na ko masalaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kan moo gën ci nit ñi yonent bi ne ko ku gëm yàlla di jihaad ak bakanam ak halalam ci yoonu yàlla ñu ne ko ku ci topp mu ne koo xam ne daa beru nit ñi di jaamu yàlla ci beneen riwaaya mu ne koo xam ne daa ragal yàlla bàyyi nit ñi ak seeni ay qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahabu ibadi ilallahi anfahum li haali yonent bi nee na ki yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy ki gën a njariñ nit ñi koo xam ne ku am njàqare dana fexe ba njàqare la teggeeku ku ci am bor mu fayal la loo ko di dimbale nit ñi di dox seen diggante ak xiif qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahabu ibadi ilallahi anfahum li haali yonent bi nee na ki yàlla gën a bëgg ci jaam yi mooy ki gën a njariñ ak njabootam wa an bakrata radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ayun naasu xayru qaala man tahala humro wa hasunu hamalo Abubakar radiyallahu anhu nee na am na ko laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kan moo gën ci nit ñi yonente bi ne ko koo xam ne aw fanam gudd na te ay jëfam rafet wa qaala ibnul abbas radiyallahu anhu nee na ti gën ci nit ñi
juróomi jikko yi day nekk ci moom ba ca njëkk bu ñu defee lu rafet bég ca bu ñu defee lu ñaaw jéggalu bu ñu leen joxee ñu sant bu ñu leen xañee ñu muñ bu ñu leen merloo ñu jéggale waaye duñ topp seen mer lii day wane ne nit ñi gënante bari na loolu moo tax képp ku gis rek jàppal ne moo la gën bul jàpp ne yaa gën kenn wa kullu man yansuru fawqahu kilaab fa kalbu xayrun minhu doonal lirtiyaab Sëriñ Tuuba nee na ku xool ab xaj ba defe ne yaa ko gën xaj ba moo la gën ci lu dul benn werante waaye bu ñu jëlee ganneel yi yëpp ak jikko ji rafet yi yëpp mën naa dajee ci kenn nit waxaala aboonu was laysa alallaahi bi mustankarin an yajmaha alaama fi waahidin aboonu was nee na doonu lu jomp ca yàlla li mu tàqale ci mindee fii yëpp mu boole ko ci kenn nit loolu nag buñ ko waxee xel yi yëpp war a dem ci sëriñ bu mag bi borom dëkk bu mag bi borom màggal gu mag gi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moom mi ne ilay yaqaada laahuma lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkinin sa yaarani ila biladi naadiya waxaada li muxjila sami sariya Sëriñ Tuuba nee na yàlla may na ma lum dul may keneen waxaan na yàlla yóbbu na ma ci réew yu soriya defal ma lu kenn musta dégg wasalaam mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare ginnaaw loolu na bëgg a waxtaane fase ak lépp lu caaju lépp ci nit ñi ni mu leen neexee lu ñu fase nu bëggoon a leeral ñu sukkandikoo ci téere Sëriñ Soxay Mbàkke radiyallahu anhu Faat Bintu looy wax ci fase. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Soxay bu nee na fase nag moo di bàyyi jigéen waaye nag la ca gën moo di moo xam ne min ci laab koo xam ne jox soowu càmmooñ mu bàyyi ko benn yoon rek te bañ kaa def ñetti yoon te bañ ko caa jublu loolu moo di pesam suna bu ko defee noonu bu ko bëggee jëlaat dana ko man lii fekk i daja jeexul te du aajun mu di ko fasa bii daja matee na te mu bëgg koo jëlaat gu nit daana ko man waaye kon daana ko fasaat daana ko sanaat bu ko fasee ñetti yoon nag wala mu jublu ko ca ci benn baat kon pase ma dang na suñuy daam matee du tax man koo jëlaat ci lu dul mu am baneen borom kër ba ñu tàggoo ci lu dul saabab soy niroo ni dafa bëgg mu dellu ca gu njëkk xanaa ñépp xam ne dogalub yàlla rek moo leen tàggale benn lu sul fasa jigéen ci biir reegal de suy fase jigéen ci biir reegal ku ko def yoonu na ko mënante ci mu fayle ko te bala ko sañu fasewaat day nig ba mu laab ba mu jaxasoo moom ba mu gisa reegal balaa baat mu doon ko sañu fase bu ko neexee it mu bañ koo bàyyi te yoraat ko mel lan mooy da xëy nag bu fekkee ku borom këram faatu la te doo mees gor la kon loolu jàpp ñeenti weer ak fukki fan bu doo as gor nag ginnaaw loolu lay jàpp bu dee ko ñu fas nag te doo mees gor la kon laab buñ ko fasee da koy lim ba mu mag ñetti laab nga ko ñettee saa su gisee regal xedaam jeex na bu doo as gor nag ñaari laab lay def xeda ku du gis regal nag moo xam da ca àggul wala da ko weesu kon xedaam ñetti weer lay doon xedaay ko xam nag saa su wasinee xedaam jeex na ko am lu man ñeenti soxna te fasate kenn ko am lu man ñeent soxna dafa si kenn te du ko sama dog kon balaa sañu takkaal keneen day ne ba kam fase woon xeddaam jeex mu door a sañu takkaal keneen Faat Bintu ñaata xeeti bate moo am xeeti pase nag ñett la pase mu fay lii ak pase mu faj ak pase mu dog Faat Bintu lan mooy fase mu fay lii ak pase mu dog ak pase mu faj jërëjëf men pase mu fay lii mooy pase mu matul ñetti pase te du sumi ko kon borom këram mën na koo jëlaat ci lu dul fasaat lii fekk yi daja matul bii daja matee nag faj na te pase mu faj manees koo defar ci lu dul fasaat ak sanaat pase mu sumi ko nag moo di mi nga xam ne jigéen ji moo ko sax moo xam joxe na ca alal wala déet moom it faj na pase mu yoon def moom it faj na ni ko jigéen joo xam ne góor ki da koo def lu jaaduwul ba yoon fase ko dul nag ka nga xam ne gijoo moo ko waral wala ñàkkub dund kan ki gi ñoon bu nangu waatee tey daja matul sañ naa fay lii ki ñàkkub dund itam bu ko amee ci biir yi daja sañ naa fay lii pase mu dog nag moo di ñetti pase moo xam da koo wax ñetti yoon moo xam benn yoon la ko wax te jiblu ci ñetti yoon mooy pase mu mënees koo defar ci lu dañ la jeex ba kenn takkaat ko ba ñu tàggoo ba ci yi daja jeexaat kon mën na koo takkaat waaye nag ci kaw bi ko takkaat bañ caa jublu daganal ko jigéen ja nag moom bu ko ca jubloo du wàññi dara góor ku njëkk yi itam bu ko ca jubloo du wàññi dara góor ku mujj gi daal la ñuy bañ mu jublu ko ca
Melo lan la ñuy taree kuy labat. jaajëf Faye Bintou teres na nag kuy labaat ci kaw labaatu moroomam teres na itam labaat gi weex ci biir xedda waaye nag buñ ko jafasee mu araama seen diggante ba faaw. Melo lan la ñuy taree kuy jàpp idda. xeddaay ko ñu fasa nag teres na ci kenn fasare rawatina nag fanaan fu mu dëkkul xeddaay ko faatu itam teres na ci yooyu ba noppi doolu ca du takk dara ci xeetu tekkaay du seen séri rafet dalaa dara ci xeetu parfum du diwu ko neexat diw ko neexat nag sañ na ko ngir ko waram ba ñu ruus. Melo koo xam ne borom këram dafa dem bàyyi ko joxu ko dara. jërëjëfati Faye Bintou Camara koo xam ne borom këram dafa dem bàyyi ko joxu ko dara te taaliwu ko xanaa dafa bañ rek kon sañ naa dem ci kilifaam wala ka amee baatu góor ga mu fase ko tamu dog su góor ga dikkee ba gaaj ko sañ na koo jëlaat liy fekk amaatul beneen borom kër tey mu neex jigéen ja waaye dee su ko mënante Faye Bintou ku borom këram sànku. Melo jërëjëf koo xam ne borom këram dafa sànku xamatu ci moom dara wala sax xam nañu fa mu nekk waaye dikkul yónneewul moo xam da koo amul wala fa gàllankoor wala sax xamatuñu mi ngi dund wala déet kon fa mu bàyyi ab dundam wala loo xam ne manees koo jaay dundate jigéen ja kon bu ko ca jigéen ja ragalul ci boppam njaaloo kon war na ko mu ñal ñeenti at bu fekkee ci réewu julit lan nekk mu dul réewu julit mu muñal ko diir bu ko wóor ni mënal tulu dund waaye léppam nag ci kaw mu bàyyi fi lu mu dundee ak fa mu dëkk te ragalul ci boppam njaaloo bu ko ragalee nag wala woddu ko dundalu ko dëkkalu ko kon fu ak muñam mën a yam rek yoon fase na ko Melo koo xam ne borom këram dafa faatu te yëgu ko. Faye Bintou Camara jërëjëf koo xam ne borom këram dafa faatu te yëgu ko war na fa mu ko yëgee mu jàppal ko xidda bu fekkee ba mu ko yëg lu bari ca xidda ja waaye na kon la ca des rek lay jàpp bu fekkee ba mu ko yëg fekk na la war jàpp xidda jeex na nag kon di jàpp xidda Serigne Soxay Mbacke radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla doon yërmande ak leer amin Faye Bintou fase nag xaraamu sax waaye. jërëjëfati Melo fase nag xaraamul sax waaye bala ko kenn def war na caangam yi la ju wér te bañ koo def rek ci kaw mer wala ngir siinin loolu nag bokk na ci li ñuy di dimbalee di lamsal loolu moo war góor ak jigéen ngir ku dul lamsal du tàggoo finnat tey di yàlla digle na lamsal ci alquran góor ñi ak jigéen ñi te moo na gën a xam sunu bopp moo leen gën a yarim tey ko war na koo jéem bu baax saa su ne tey ñaan yàlla mu dimbalee nu ci te mel ni mujj rafet amin wasalaamu aleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk jullit yi mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen dalal jàmm ginnaaw loolu nu fas yéene waxtaane fen nag des na ko tuddee sas wala dóor wala neen wala nettali liy tax nit ki doon fenkat bari na am na ñoo xam ne dañ leen koo yere ndax dañuy nekk na du fen kenn dindiwu ko ci ñoom am na ñoo xam ne dañoo ragal seen kilifa am na ñoo xam ne ki leen jàngal métier moo leen jàngal fen patron boo xam ne fen rek lay def kum jàngal boo wóotuwul mu wàllu la ko ñi yar xale yi nañ yar xale yi ci maanu ak wax dëgg di leen tere nettali ana abi hurayrata radiyallahu anhu ana nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal kafa bil mari kasiban ay yuhadisa bi kulli ma sami abu hurayrata nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doy na sëkk ki nit ki doon fenkat muy nettali lépp loo xam ne dégg na ko yonent bi nee na képp koo xam ne lu mu dégg nettali ko ab fenkat la qaala allahu taala يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون sunu borom nee na yéen ñi gëm lu tax ngeen wax lu ngeen dul def sañ mu ree la si yàlla ngeen wax lu ngeen dul def وقال الله تعالى إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب وقال أيضا إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار sunu borom nee na nu gën di ab fenkat وعن عائشة رضي الله عنها قال ما كان خلق أبقر إلى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من الكسب Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lu mu gënoon a mën ci sahaaba yi jëkk woo fen wa laqad kaana rajulu yaksubu inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alkasibatan fi ma yasalu fi nafsihi alayhi hatta yaxlama annahu qad ahdasa minha tawbatan rawahu Ahmad ab waay bu nekkoon di fen fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fenam doo fen daje ci yonent bi mu di ko xalaat lu dul ba mujj xam ne waa ji tum na ba yàlla jégal ko fen wax
ابن أبي طالب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تكسبوا عليه فإنه من كسب عليه يلج في النار رواه الترمذي سيدنا علي رضي الله عنه nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen wax lu dul dëgg ci man képp koo xam ne wax na lu dul dëgg ci man da nga tàbbi sawara Ummu Kalsum radiyallahu anha amma sami'tu nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu laysa kasabu lasi yuslihu bayna an-nas wa yaqulu khayran wa yanbi khayran rawahu Muslim Ummu Kalsum radiyallahu anha nee na dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne déet fa nag nga xam ne dafay yëwënal diggante ay nit tam wax yiw yéene yiw yonent bi nee na koo xam ne day fen ngir far diggante loolu du fen an Abi Sarr an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal salaasatun laa yukallimuhum allahu yawma alqiyamati wala yansuru ilayhim wala yusakkihim wa lahum asaabun aliimun qaala faqaraha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salaas maratin qaala Abu Sarr qaabo wa qasru wa man hum ya rasulallah qaala almasbilu walmannaanu walmutafaqa silahatu bi qalqi alkaasibi Abu Sarr nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeente ngi ñoo xam ne ëllëg yawmal qiyaam yàlla du wax ak ñoom du leen xool dana leen mugal metti yonent baax ma ko ñetti yoon Abu Sarr daanaka ñoo ne pett na ko mooy ñan yonent bi ne ko mooy koo xam ne day sol di ko guddal ak koo xam ne day joxe nap di ko waxaat ak koo xam ne marchandise su koy jaay day fen an Mu'aawiyata ibn Hiirata qaala sami'tu nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu waylun lillazi yuhaddisu bil hadisi liyudrika bihi qawman fayaksibu waylun lahu rawaahu Tirmidhi Mu'aawiya nee na dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xuru sawara ñen na koo xam ne day waxtaane nit ñi ngir réeral leen loolu jaral ko mi fen Yonent bi ne kooka mugal ñen na ko Abi Hurayra radiyallahu anhu annabi sallallahu alayhi wa sallam xaabil lu waa den yasiru ful xamar wala kasab yanqus rizqa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Abu Hurayra daan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàkki sa ñaar waajo day guddal fan day wàññi wërsëg waxal jaxal nabi sallallahu alayhi wa sallam kasab al hadith min an nifaqi wa ayatihi yasu qala ayatu munafiqun thalathan isa harada kasaba wa isa khana arafa wa sa min khana fi al-hadith aqrabu man kana fihi kana munafiqan khalisan wa man kanat fihi khalisatan minhu kanat fihi khalisatan min an-nifaqi hatta yadaha isa min khana wa isa harada kasaba wa isa ahada hadara wa isa qasmu fajara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mandargam nafiq ñett la koo xam ne saa bu waxtaane duggal ay fen su la joxe rànni foosi ko saa bu ko waroo mu war la hadith ba ci des Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeent ngi koo xam ne nekk na ci yow xam ne naafeq nga koo xam ne benn bu nekk ci yow benn njëkk naafeq mi ngi ci yow ba koroog mu koy bàyyi koo xam ne buñ ko wóoloo mu war bu waxtaanee fen su joxe rànni foosé sa fasate moom kolora mu dagg saa sa xoloo sa salla an Abdullah ibnu Jaradi annahu sa'ala nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya nabiyallah halisni mu'minu qaala qad yakunu min dhalika qaala ya rasulallah halisni mu'minu qaala qad yakunu min dhalika qaala ya nabiyallah halisni mu'minu qaala asma'tu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa qaala hasihi kalimatu inma yaftari kasaba alladhina la yu'minun Abdullah ibnu Jarad dafa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonent yàlla bi ndax gëm yàlla dana njaaloo Yonent bi daan na ko mën naa nekk yaa Rasulullah ndax gëm yàlla dana sàcc mu ne ko mën naa nekk mu ne ko yow yonent yàlla ndax gëm yàlla dana fen mu ne ko déedéet Yonent bi teg ci aaya bi innama yaftaril kasiba alladhina la yu'minun yàlla na ñi nga xam ne ñooy fenti fen mooy ñi nga xam ne gëmuñ ba ne naa di safa nee na dañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku gëm yàlla ndax la doon ragal mu ne waaw mën naa nekk ñu ne ko gëm yàlla ndax la doon nay mu ne waaw mën naa nekk ñu ne ko gëm yàlla ndax la doon fenkat mu ne déedéet xaali Seexul Xadiim radiyallaahu anhu wa tarkuna al kasba yaa yaqiwaani afdalu min tilaawatil Qur'aan borom Tuubaa nee na bàyyi fen moo gën jàng al Qur'aan xaali Seexuna si Ahmad radiyallaahu anhu haqiiqatul kasbi iqbaaru ma lam yakun saabitan bi qawlil ulamaa wa huwa qabiihun mujibun isaa jalaa radal sa jalaal fii maa nuqilaa Sëriñ Tuubaa nee na fan may wax loo xam ne saqut sëriñ bi mun na wax loo xam ne du dëgg lu ban la te de war a rubub yàlla isaa laa yaminu saq sa ilaa xarajat kisbatuhu man fii suma saatum fa tabaluqul ardi lasi ala amkaan sumu taqulu ana kisbu qolaan lahnatullahi fa yahnu malikim subhanahu min sami ma ala kulli malikim Sëriñ Tuubaa nee na képp ko fen fan waree dem ba xaras fan wu na may fanu diw su ko defee yàlla rabb ko moom mi fen fan wi ak i malaayikaam wa taktubu am waa ko xaddalay nii xat yaxatan alay duuna may nii kulla xat yaxatan bi qadri jabal yi fi ahadun xakaaw seequnal waal yi Sëriñ Tuubaa nee na képp ko fen malaayika yi dina la bindal juróom-ñaar fukki bàkkaar te bàkkaar bu ne na toll ci jabalu angat bàkkaar bu ne toll na ci montagne moo xam ne yàlla rek xam nu mu toll lakin noxoo li xamtan aqsaami xasmoon bon de sawali kaami fa xaal jamihullah fi laxarati siratin aw yaari bi na simin jeedi la xamtan aqsaami xasmal kasibu wa minhum man doomun wa minhum maa yajibu sëriñ bi wax ne fen sedd nañ ko juróomi xaaj fan ñu sopp fan war fan wu araam fan wu sib fan wu dagan man doo bu xool di xare wala xaami la ka yaqalu bil kasaabi fan ñu sopp mooy julli di xare gefari nga fen ngir ragal loo leen bañu daw waajibu li fikk maali muslimi wa ma nafsi haqiqan fi dami fan war mooy koo xam ne day fen ngir lijjanti alal julli di wala sa alal
war sa deret mu baaxoo yaa saali lislaahi bayna wara ma fihi min junaahin fan wu dagan mooy koo xam ne day fan ngir far diggante ma ko doxoo di satin dati iba nafsiha wala mbii tambina fan wu sib mooy koo xam ne day fan ngir soxnaam bëgg ko wala muy fan ngir nax sa doom wala ngir soppaloo ko xaraamoo wala siili xarima man faatali sariyatan qaduhlima fan wu xaraam mooy fan woo xam ne amul benn njariñ ci sariya waxaala xamun kullu qabihun wa huwa fi mashabina sayihu Sëriñ Tuubaa nee na am nañu wax ne fen léppam lu bon la sëriñ bi nag loolu la ci sunu yoon mooy lu wér xaala Seexul Xadiim di tandi bil kasibi war yaaxa wala sumna qatangus di yaaxa Sëriñ Tuubaa nee na ngeen may tandi ko fen ak ngistal te ngeen taxoog dëgg soo ko defee da ngeen am leer xaala sallallahu alayhi wa sallam alaykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ila al birri wa inna al birra yahdi ila al jannati wa ma yasa'al rajul yasduqu wa ta'ala sidqu hatta yaktubu inda Allahi sidqan wa iyyakum wal kasibu fa inna al kasiba yahdi ila al fujur wa inna al fujur yahdi ila an nari wa ma yasa'al rajul yaksubu wa ta'ala kasibu hatta yaktubu inda Allahi kasiban Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di dénk ci dëgg ndax dëgg da lay gindi jamala ci ak baax mbaax da lay gindi jamala aljana niki bu dëggoo day mujj ñu bind ko fa yàlla ni kii ko ku dëgg la Yonent bi nee na maa ngi leen di dénk ngeen watane ko kañaan maa ngi leen di dénk ngeen watanu fen ndax fen da lay xëcc jamala ci ak kàccoor te ak kàccoor da lay xëcc jamala sawara niki du den ñu bind ko fa yàlla ni kii ko fenkat la am na ñoo xam ne dañuy dem bu ñu fenee jàppaloo dëgg lañu wax loolu nag feebar la bu turu nit maan képp kum dal boo demee fan ni fa jàll ko fen nag lu ma ta wattani ko la ci ñaar ñuy ànd moo xam ñi sëy la wala ñuy liggéey la fen lu mu la may dañu la xañ lu ko xëpp ana Abi Hurayra la xam annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal salaasatun laa yukallimuhum Allaahu yawmal qiyaamati wa laa yuzakkihim wa laa yanzuru ilayhim wa lahum azaabun aliimun sayqu saani wa malikun kasiibun wa aylun mustakbirun rawaahu Muslim Abu Hurayra nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett ngi ñoo xam ne xalak yawmal qiyaam yàlla du wax ak ñoom di leen xool dina leen mugal mu met mag mi njaaloo ak buur bi fen ak aji ñàkk joo xam ne day rey reylu wasalaamu aleykum wa rahmatullah ñoo defoon benn bay di sant Sëriñ Muudu Ñaŋ ñu tam ma ban ne ma baal laa teeti baal def daara muy saa gën di xaal mooy saab Sëriñ Mohamad Rijaal sol na xalil ab kaamiloo ban ne ma baal laa teeti baal def daara muy saa gën di xaal mooy saab Sëriñ Mohamad Rijaal sol na xalil ab kaamiloo daaraa di gën ci jaaruwaay kum yar sa doom dootul ca kaay de sax si njub rangoy mi day def wéttalam ab kaamilo daaraa di gën ci jaaruwaay kum yar sa doom dootul ca kaay de sax si njub rangoy mi day def wéttalam ab kaamilo foo gis xalil bu daara yor xam-xam xarañ dem ak sawar lay wéttaloo julleeg nafar téere borom bay kaamilo foo gis xalil bu daara yor xam-xam xarañ dem ak sawar lay wéttaloo julleeg nafar téere borom bay kaamilo ndaara di tool yàlla borom bari sa ngóor sàkkub juróom ku mënta bay andil sa doom ñu def ca moom ab kaamilo ndaara di tool yàlla borom bari sa ngóor sàkkub juróom ku mënta bay andil sa doom ñu def ca moom ab kaamilo ma waahibu rahmaani ñoom seen daraja antil maroom ci jàng ak xamle borom ma wàcce woon fa ab kaamilo ma waahibu rahmaani ñoom seen daraja antil maroom ci jàng ak xamle borom ma wàcce woon fa ab kaamilo Seex Muudu Ñaŋ yaa ñuy xamal téere morom bi fëgg mëgal te ñoo di meg seen biiru xol ba am tefeel ci kaamilo Seex Muudu Ñaŋ yaa ñuy xamal téere borom bi fëgg mëgal te ñoo di meg seen biiru xol ba am tefeel ci kaamilo juyee fi yéen mu Bamba tër fen toolu neen yaay dëggi ngor yaa sax si jub julleeg nafar téere borom bay kaamilo juyee fi yéen mu Bamba tër fen toolu neen yaay dëggi ngor yaa sax si jub julleeg nafar téere borom bay kaamilo Allah lima woyloo moo di njukkal ahlu furqaan ñi ko sàlloo di ko dundal la di santaat lima woyloo moo di njukkal ahlu furqaan ñi ko sàlloo di ko dundal la di santaat jërë ngeen jëf yéen a taaral sunu bis tey yàlla fay leen ba ñu géejal di la santaat jërë ngeen jëf yéen a taaral sunu bis tey yàlla fay leen ba ñu géejal di la santaat li ñu tajjit dafa tooyal sama xol bi te ca dundal sama ruuleer di ko gëndaat li ñu tajjit dafa tooyal sama xol bi te ca dundal sama ruuleer di ko gëndaat ahlu qur'aan ngeen gi xeewal ngeen fi wàcce yéen a dekkal xol yi dee woon ba ñu dundaat ahlu qur'aan ngeen gi xeewal ngeen fi wàcce yéen a dekkal xol yi dee woon ba ñu dundaat jërë ngeen jëf yàlla may ñu fekk ko ay déwéni déwén fekk Cheikh Saliou di ñaa ci waxtaanam woo xam ne nii wallahi laasim tooyal na xol yëpp
yal na yàlla fay leen yiw te taxawu leen barke alxuraanu karim lii daal mbir la moo xam ne wax dëgg yàlla ku mu doyul dara du la doy daara ji nag xam ma de nu ko jàppe woon waaye war nañ koo yokk daara ji xam ma koñ bi nu mu ko jàppe woon yaa faatoo yaa nogo yeeg yaa mëti ñi ne ci koñ bi xam ma nu ngeen jàppe woon daara ji waaye wallaahi laasim war ngeen ko yokk bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax yàlla xam na ko lu ko waaye jàpp rek doyut lu ko waaye jàpp doyut ndax sëñ mu de waxu leen sama waxi baay jëngalu leen itam sama waxi maam jëngalu leen itam sama waxi sëriñ waaye waxi seexul xadim la leen jàngal alxuraan la leen jàngal xadis la leen jàngal alxikma la leen jàngal loolu nag ab jullit mooy warteefam ci mu xam yooyu ndax bu ko xamee mën na cee noppalu ci lu bare bare bari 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 ñoo ngi sant ñëpp itam sëñ Muxtaar ci kaddu gi yéen ci fekkeloo gi fekkeloo di sant bu baax a baax di ci gërëm bu baax itam Rafah TV mi nga xam ne moo ñëwoon ngir teewe bis bi ñoo ngi koy nuyu baax di ko siyaar sunu waaja Cheikh Murtada ñoo ngi koy ziyaar baax di ziyaar baax itam Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké yal na borom bi subhanahu wa taala guddal la fanam wéral ko ak barke alxuraanu karim Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.